asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñu ñuy suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen fàttali yéen ngi seen programme céréale de la semaine waaw muy peppu semaine bi ñëw nañ nag ci pepp yu bari fi ñu ne pepp nag mooy yi nga xam dañ koy consommer bu jëm ci wàllum yi ñuy bay fii dugub ay mboq blé et cetera blé tam ñu ngi ko fi bay daa amagul solo rek waaye ñu ngi ko fi bay voilà ay test yu bari am na fi blé boo xam ne sax ak ceeb boo xam sax dañ koy bay fu xam ne ndox am fa waaw ceebu nawet ceebu roose yëpp ISRA ñu ngi koy expérimenté te ñu ngi ci am ay résultats yàlla na gën a jëm kanam professeur tey nag dañoo bëgg a ñëw ci li nga xamante ni moom mooy mboq maanaam mboq ci boppam consommé ko yan njariñ la am ci wér-gu-yaramu Sénégalais yi waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu sunu mbokku internet yëpp yi nga xamante ne ñu ngi suivre donc mboq moom comme niñ koy faral di waxee rek ci pepp yi donc non seulement am na ay vitamines ay protéines ay lipides ay glucides ay protéines am na fer potassium ak zinc yu demee noonu donc kon riche na en vitamines surtout à vitamine A ak C yëpp am na ko mais bala ñu ñëw ci wàllu njariñ gi rek ñu ñëwaat tuuti ci wàllu économie bi ci wàllu économie mooy que ni ku ne xam na ni moom bokk na ci lekku aliment de bétail yi yu ci bëri da ciy participer waaw lu mel ni li ñuy jox ginaar yeeg yu demee noonu moom day am mboq donc kon ci wàllu économie rek ñi nga xamante ne tey dañuy am décision defar aliment de bétail mënuñu ko defar sans mboq bokk ci donc mboq aussi mën nañ ko transformer en farine waaw donc kooku day ñëwaat donc bu nekkee farine rek déjà kon wax ci tënku na kon lim mën bari na donc mën na remplacer frais de blé farine de blé mën na ko remplacer wala buñ ko remplacer wul it nga am ci 50% donc yooyu yëpp ay technique la yoo xamante ni boulangerie yi war nañ ko mën di essayer comprendre nga au lieu de jël frais de blé à 100% mën nañ ci boole maïs bi ak yu demee noonu donc bu ko defee yooyu ci wàllu économie da ngay gis ni ci wàllu mbay mi aussi da ngay gis ni ñu nga fii bay bu baax a baax te nangu na fi am na beneen façon mboq boo xam ne sax moom dafa nangoo meññ mais xam naa yooyu boo motuwul ci OGM yi lay bokk rek doon nañ wax daal hybride bi te hybride yeeg yooyu mais gis nga noonu lay demee mais daal mboq bi ci boppam moom day stimuler la digestion baax na ci wàllu digestion day joxe énergie baax na ci énergie day éliminer les toxines surtout ci wàllu saw yeeg yu demee noonu donc boo koy consommer moom mën nga tuur ndox ci toxines yu bari antioxydant la antioxydant bu ñu ko waxee mooy loo xam ne baax na ci genre feebar yi ñuy wax ay cancer rek yu demee noonu donc baax na ci moom mboq boobu donc des maladies cardiovasculaires aussi defoon nañ ci ay vidéo moom it di ko utiliser baax na ci anti cholestérol ñi nga xam dañoo amee cholestérol parce que moom gis nga ko noonu de contrôle les brûlures maanaam ñi nga xam ne dañoo am ay lakk-lakk bu amee farine bi di ko ci diw noonu moom it baax na ci farine de maïs bi quoi baax li ñuy wax les calculs rénaux wala calcul rénal ak goutte moom it baax na ci lool li ñuy wax kyste moom it baax na ci li ñuy wax colique mooy biir bi metti ak yu demee noonu donc lu ñuy wax inflammation de la vessie maanaam naq buy metti wala naq bu néew bi ak yu demee noonu moom it baax na ci mboq bi mais li ci ëpp solo ba mooy mboq li muy am njëriñ Pape ci wàllu santé dañuy faral di wax ni barbe de maïs bi mooy li nekk ci biir noonu mel ni karaw waaw dañuy wax ni loolu moo ëpp doole mboq bi mooy liy génn noonu waaw c'est vrai dañuy wax ni moo ëpp ay vitamines loolu utiliser ko moo gën utiliser mboq bi ci boppam loolu di sànni rek lañ ciy def waaw te loolu ñuy sànni noonu nag noonu la bëree njëriñ sans xar yi la waaw kay loolu boo ko infusé wala baxal ko di ko naan moom li mu mën a faj dafa bari ca may ñu si loolu jàmm naa xam loolu dafa bari kay mooy kay li ñu wax ci mboq lépp boobu sama tool ba xam naa daa ci bay mboq waaw boobu am na ñu bëri ñu ni day faj asma li may wax ni sa avère am na ñu bëri xam nañ ko ci wàllu asma ñam asma mën nañ koy baxal di naan bu mel noonu ci wàllu kii bi ma waxoon sànq colique bi ma waxoon mooy biir bi metti noonu wala prostate aussi moom baax na ci lool calcul rénaux yi ñu waxoon moom it baax na ci waaw tànk yu néew yi tànk yi di sadd di néew yi kiiwu mboq boobu nu mu tuddati
karawu mboq boobu. am na tur de xaar na. barbe de maïs lañ koy wax en général mais. mënuñ ko waxee waaw donc moom it boo ko amee baax na ci. tension buy yéeg. moom it boo ko jëlee baxal ko baax na ci. des infections urinaires. waxoon nañ ko sànq genre yu mel noonu nga xamante ni ci wàllu saw ak yooyu daal la nit ki amee problème. donc su ko amee di ko naan baax na. kon gis nga mboq bëri na ay njariñ yu baax. bëri na ay njariñ kay. macha allah voilà kon professeur ñu bàyyi la nga tàggatoo ba semaine prochaine. incha allah donc bu defee Pape ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di leen sant. donc wasalaamaaleykum wa rahmatulah. aleykum wasalaam wa rahmatullah.